asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di ziar ku ci nekk sa tur ak sa sant di rafetlu teewaay bi màggalu daaru gi maa ngi leen di ziar bu baax soppay taalibe Sëriñ Abbas Mbacke maa ngi leen di ziar bu baax a baax di rafetlu lii ak cant di ziar ñëpp képp koo xamante ne si yaa ngi koy dégg yaa ngi teewe maa ngi lay ziar bu baax a baax di rafetlu waa waañ wi parce que chaque année nii la ci liggéeyal borom daaru rek ci la ñuy dox ci la ñuy wax ñun amuñu lenn lu dul borom daaru saa bu ñu xëyee suba ba ngoon ci la ñuy dox ci la ñuy wax ñoo ngi koy sant bu baax di ñaanal ñi fi teew ñëpp yàlla yàggal leen fi guddal seenu fan ñu yàgg a taxawu liggéey bi di rafetlu waa waañ wi tamit ku mel na jëwriñ ji Serigne Ngagne Ndiaye ak Bada Ndiaye ak Mañas Diop ñoom Modou Fall maa ngi leen di ziar bu baax di rafetlu ci liggéey bi nag màggal gi nag moom wax dëgg yàlla ak cant gi ci am na commencement waaye amut également lépp loo gis tamit ak déggoo tamit moo ci njëkk moo ciy mucc nit ki lu muy def lu ne rek da ciy déggoo ak ñami àndal da ciy waxtaan ak ñami àndal ba nga xamante ne si bu ngeen jógee lépp loo xamante ne si yéen a ngi koy sumb ci màggal gi rek yàlla suñu borom da ciy teg loxo mu yegg ak jàmm ci barke Seydina Mohamed maa ngi ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp di ziar ñëpp barke borom daaru asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu jébbal kàddu gi Serigne Ngagne Ndiaye ñi nga xamante ne si mooy suñu jëwriñ di suñu mag di suñu lépp ci màggal gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah nooru daara ni sopp Sëñ Abbas Mbacke ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di nuyu waa kuréel gi yëpp ki ci mag ba ki ci gën di gone ziar nañ ñëpp maa ngi sant bu baax a baax sama waa équipe mooy ñi ma àndal ci café gi wax dëgg fa yàlla ay jàmbaar la lool ñoom Cheikh Ada ñoom Mañas ñoom Bada Ndiaye gars yëpp bu ma limee sax damay juum waaw ñoom ñëpp daal wax dëgg yàlla amu seen fay parce que jàpp nañ ci liggéey bi ni ñu ci war a jàpp népp liggéey nañ ko liggéey bu rafet di ñaan yàlla suñu borom gën ñoo dooleel daal ba ànd bi daal gën a am taxawaay bu dëgër waaw màggal bi moom wax dëgg yàlla ak sant la moom waaw ndax lu toll na bisub Sëñ Abbas bi moom képp ku ci jàpp da nga cee war a jàpp ku ci jàpp tamit da nga cee war a jàpp waaw màggal gi moom wax dëgg yàlla day jëm kanam rek mbooloo mi nag képp ku ñëw ak ku ñëwut rek xam nañ ne sa xel a ngi fi waaye nag nañ ñëpp daal di gën a ñëw gënal dooleel màggal gi parce que amuñu lu dul lii amuñu lu dul kër Aliou Ndiaye tamit dañ ko war a dooleel màggal gi dañ ko war a dooleel bu baax waaw bu loolu weesu tamit maa ngi sant sama gars yi wax dëgg yàlla bu baax jàpp nañ ci liggéey bi moom wax dëgg fa yàlla ay jàmbar dëgg lañ moom awma seen fay wallaay awma seen fay liggéey nañ ko nañ ko war a liggéey bu baax a baax ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp jërëjëf رقيب عتيد في رقيب عتيد في الجزيرة ما ينبع سرنا ما فيما ينبع رقيب عتيد في الجزيرة ما ينبع رقيب عتيد في الجزيرة ما ينبع رقيب عتيد مكة لولا جواب لولا جخلق يخلق لولا جواب لولا جخلق يخلق لمورير جخلق لولا جواب لولا جخلق لا لمورير Sabure talola, jure jufab la jokholok, la jure. Ala ay sabure talola, jure jufab la jokholok, la jure. Mbaket talola, jure jufab la jokholok, la jure. Bakimela bamba akarna kija akarna gaibi anyo nyonya anyo anjufnya na ya la ya dibu